ñu jaawaat la ñaari notion loolu laa la bëgg expliquer mandat xam nga luy mandat mooy 5 ans yi bañ la falee ba nga prêter serment ba juróomi at yi jeex mooy mandat gi constitution bi moo ne mandat bi 5 ans la mais constitution bi moo ne bu sa mandat jeexee ka lay uutu feex toogul yaay toog waaye lu ñu bëggati rek dañu jàngul constitution bi jox naa la juróomi at yow fii embauché naa la juróomi at mais ki lay remplacer feex ñëwul yaa fiy toog ba mu ñëw. mooy préavis bi. du préavis constitution la préavis droit du travail la. constitution laay wax fi ma nekk préavis mooy koy dàq si Macky kenn dàqu ko ba ñu ko dàqee mu dem. non ku war a dem. ah non du préavis. c'est pas un préavis. ku war a dem c'est xam nga lu tax. ci droit du travail xam nga lu tax may du préavis. waaw préavis dafa am durée bu ñuy fixé par force c'est lii amul durée mooy feex waa ji toogul rek. du mën a toog kon bu ko tuddee préavis. waa léegi yaa koy uutu ba yaay toog ba mu ñëw nga dëj ko fi. donc Macky Sall mën na mais dama bëgg nga jàpp ne constitution bi moo wax du waaw d'accord dama bëgg ñu avancer tuuti mooy article 36 bi. dinañ ci agsi mais balaa ñuy avancer man di avancer dama bëgg li ma wax mu leer na nañ. non li nga wax leer na. li ma wax man. waaw nga bëgg ko nga bañ ko mu leer ne maa ko wax. li nga wax leer na muy article 36 constitution bi moo ne leer na. juróomi at yi président bi ñu fal la moom la am mais nag bu juróomi at yi jeexee te ki ko war a agsi ki koy remplacer ñëwagul daf koy téyel place bi mu tàng jëpp ba mu ñëw mu jox ko. waa léegi amul keneen ko am pouvoir boobu ci Sénégal. waa léegi constitution laa wax de. léegi est-ce que retombé wuñu tamit ci même piège bi constitution bi dafa ne kii bi conseil constitutionnel dafa ne président. dans les meilleurs délais mu organiser élection bi dans les meilleurs délais. waaw ça veut dire que bu acteurs yi déggoo dans les meilleurs délais. waaw mën na nekk en mai. mën na nekk en juillet loolu yëpp mën na nekk en décembre. waaw et donc le président de la République. waaw Macky Sall. selon l'article 36 de la Constitution. dafay toog ba kerbaa ñu fal ki nga xam ne moom mooy le nouveau président élu. waaw. est-ce que loolu tamit du danger. mais àddina lu amul danger amul xam nga danger bu njëkk bi fu mu jógee assemblée nationale jóg ne damay def loi constitutionnelle pour si article 103 xam nga kooku danger la ba ñu ñëw seeti conseil constitutionnel moom mu ne jël naa décret dàq naa leen si élection yi loolu ñëw wote ji xam nga kooku danger te la parce que réew mi li fi xew gis nañ ko donc chef d'état bu mu doon si monde bi laa wax bu mu doon am na limite yoo xam ne moralu boppam comme na mu defee woon discours addina bi di ko tàccu mu ne man yaakaar naa ne mën naa def candidat 3e mandat mais du ma ko def parce que sama réew nee na ma déet addina bi nee na ma déet defuma ko xam nga kooku moral la ay dignité la. moral politique fondamental la. grandeur la mais chef d'état day am grandeur. fi mu nekk li ko conseil constitutionnel wax en disant que man conseil constitutionnel yaa ma fi teg parce que benn président ko fi teg mooy Abdou Diouf donc c'est le président de la République yaa ñu fal yaa ñu nommé jox ñu pouvoir bi dañ koy def pour l'intérêt général dañ koy exercer pour l'intérêt général dañ koy exercer pour la paix dañ koy exercer pour la stabilité et la continuité des institutions mu xëy suba ñu ne ko léegi organiser élection yi ni mu gën a gaawee mu ne maa ngi koy organiser mois de novembre prochain il viole tout ça sur le plan politique et sur le plan moral il viole tout parce que politique morale la de attention politique du yi ñu bind rek de grandeur la de nit da ngay mat yor réew c'est mat yor réew mooy da ngay màgg nekk sa kaw ba général de Gaulle di bàyyi pouvoir am bu ko neexoon du ko bàyyi mais dafa ne français yi dama bëgg a décentraliser la France gars yi ñi ko Mitterrand yëpp nag non sa décentralisation baaxul mu ne référendum daal ne français yi ba leen watewul sama décentralisation bi ma bëgg a def ça veut dire que wóolootu leen ma damay bàyyi c'est dinaa si tirer non dafa ne dinaa si tirer les conséquences waxul ne damay bàyyi dafa ne dinaa tirer les conséquences mais bañ ko wateelul wan na leen conséquence bi mooy wóolootu leen ma dem na ba tey ñëpp ngi naan de Gaulle état grandeur la état c'est la continuité. waaw léegi maître. du ko def góob mu def loolu. non waaw c'est clair. ak li mu taxaw ne li conseil constitutionnel wax laay def du ma ko wax. du ma ko wax loolu lay def c'est na ko def nu mu gën a gàtte mais nag waxtaan dafa baax ak ñoñ yi ak candidats yi parce que candidats yi seen bopp ñoo ko demandé mu ngi nii ñu bind. donc war na waxtaan ak ñoom ñu seet date yi nga xam ne mën nañ def campagne 21 jours mën nañ def lii mën nañ def lii nu mu gën a gaawee.